Boy Niang nuyu naa la. fay naa la xale bu jigéen. lan moo xew. yow yaa xew. lan moo xew dañ nga gis ci làmb ji. Boy Niang dóor Tigre mu daanu ba tey kenn déggul. ba léegi gars yi instant jàggi la ñuy daw jàggi. jaagi lan. cercueil xam nga cercueil instant bi comme Tigre daa xam. yow làmb ñeneen xañ na ñoo jàpp ne dañuy dee. yow mbëri comme déjà comme mbëri léegi dañuy wut ñu jël dañuy taamu koy nooy def làmb ji léegi comédien yi doo nga fi nekk. est-ce que doo jéem comédie. ma def comédie mais mënu ma ko. sama prochaine combat damay comédie ndax gars yi di ma jël kon. nga jéem a ñëw fii taxaw. waaw doon nooy booy léegi comme làmb ji boo nooyee gars yi di la jël. Boy Niang toogaay bi yàgg. wax dëgg yàlla vendredi bi di ñëw lay am 1 an. le 15 août nga bëre woon. le 15 août bii passé. yow ak Tigre. waaw gis nga journée Pape Thialis. ah waaw voilà ñuy xaar Pape Thialis ak di xaar ñëpp gaañ Leewtoo production moo ko tëggoon. waaw mais xam nga comme niñ ko waxee rek di nuyu waa Sénégal gépp di nuyu waa ñaag gi ñu jógee xam nga di féliciter sunu booy bi daan muy Bébé Thier di ñaanal tamit beneen booy bi Air Afrique yàlla na ko yàlla may ndam. xam nga booy ay champion lañ ak ñaari booyam bëri nañu bërki démb daan yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ku mel ni ñàgg 3 bi taxaw ndaanaan la champion la lu bërki démb la def lu rëy stade bu Tëngéej mook booy bu ñuy wax Toofa ñooy ay ndaanaan di ay champion mais lamb ji loolu moo ñuy may chance na nit ñi bëre te bàyyi teggante bi xam nga ragal gi moo yàq lamb ji. avance ordinateur ba léegi. waaw yow ordi nañ may jàmm ordi na góorgóorlu ñetti combat la amagul. mais daa prouvé. waaw bu prouvé kii am 19 combats 15 victoires 4 défaites waaw. mais du yoon nga war a taxaw. waaw toog fii di jël ay ordi te punkal yi fi ne war maa mën a jël ragal. ko mel ni kala. waaye bëri nañ mbër yu bëri ñu ngi fii di taxawal war nañ maa mën a jël ay Moussa Ndoye am na combat war nañu mën a bëri maa Moussa Ndoye ay mbër yu bëree fi yoo xam ne ni sama làmb ak ñoom làmb la bëri nañ ay ñoom sox gars yi nekk fii ay mbëri waay yow du sox dara kii du wal kooku du bojj déggoo ma de il faut nga bojj pour gis dugub mais sox du bojj ay Ziza waaw Ziza làmb boole woon nañ de retour war naa mën a ne yaa soxor. waaw maa lay doole nuyu. di la doole ziar ba. tey victoire bi rëy na. waaw victoire bi xam nga rek waa ñaaga ñoo ma yónni yaakamte ma. waa ñaaga ñoo ma yónni yaakamte ma. tey Boy Niang. waaw Boy Niang mooy suñu mbëru mag te champion la. waaw data borom baax la dañuy jàppale. kii nii yor ma fayam de yàlla moo am fayam yàlla ma am fayam na yàlla na ko yàlla fay. billaay wallaay. mais tey noo bëri. waaw tey conseiller la bëre dan maa taxawloo man sama làmb yëpp xeex la dóor mu daanu. tey conseil dafa mel ni boo yàggoon tuuti waroon nga koo dóor mu daanu bu yàgg. loolu laa bëggoon wante sama kosu laa dégg mu na ma teelul nga bëre loo tam ma toog jàpp sama ñaambur di bëre. ngeen bëre. ma bëre ak moom ma jiwoo ak moom juumloo ko. dafa mel ni da nga koo dóor mu kaaw. non waaw dama ko dóor maanaam danoo xeex noonu rek laa ko mën a def jaxase ko danoo xeex ma jaxase ko dóor ko mu kaaw ma daw mel ni gars yi ku ko daw jël ma daw bëtt ko rëppaloo ko 4. tey koy sant ak koy gërëm. waaw man moom ñi may sant moom. mais balaa boobu foo jëm nga soxla foo jëm. non instant moom man maa ngi si làmba man ku ñëw baax na booy nag dañuy bàyyi dawante man saison bi waroon naa bëre 4 combats barke Alxuraanu Karim nata xool booy bu ma gaay jox ban taxaw bu nu préparé dañuy delloo combat bi te loolu baaxul génération nanu bëre loolu tax bu ñu dem bëgg gisante delloo combat bi mooy waaw maa ngi sant Thier mel na sunu ko su Thier sonn na si ñun ay ñoom Bawa Ndiaye man daal ñëpp laa waa ñaag gépp tamit maa leen sant waa ñaag ñëpp bàyyiwuma kenn dana waa ñaag nag nañ ñu jàppale quoi ñun mbëri ñaag nañ ñu jàppale man loolu ma gën a metti gars yi yor ñuy jàppale foofu te ñun saa bu ñuy ñëw drapeau ñaag la ñuy yor rose blanc ñun rak rose lañ dëkk sa dex ga sap barke Seydina Muhammad ñëwoon nga fa billaahi waa ñaag nañ ñu jàppale loolu laa njëkk a wax waa ñaag nañ ñu jàppale ñun kase yóbbu seen drapeau moo ngi nii du keneen ñun kase ñooy taxaw si média yi di wax waaw boo ñaaka tey dama koy sant di ko gërëm moom jàppale na ma di sant nag sama supporters yi yëpp maa leen sant di leen gërëm waaw ñoom ñëpp bàyyi ma kenn ku leen juum waa ñaaka yëpp maa leen sant